أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di sant suñuy waajur di sant Seyxul Xadim di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi ba lim na mu liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul mu defee ko ni ko bëggee ànd ko mbokki taalibe bi yëpp niki noonu ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi teew di leen ziyaare di leen baalu ak di leen baal ak di ñaan yàlla boole ñu jéggal di dellu di santaat yàlla bu baax moom mi nga xam ne moo ñu may ñu teewewaat li nga xam ne moo di li ñu nar a waxtaane tey muy shahru ramadan al mubarak muy weeru koor nga xam ne am na ñu ko teewee woon daaw te yàlla def ren yàlla def ne jiitu nañ kon ñun ñi mu may ñu teewewaat ko ñu ngi ci doole di santaat yàlla bu baax di ñaan yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmani rahim eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin kon loolu ñu fi dajale muy jotaay muy wàccaayu koor nga xam ni chaque année bu ñëwee dañ koy waxtaanee nga xam ni chaque année bu yegsee dañ koy waxtaanee di soññ suñu bopp di soññ mbokki taalibe yëpp loolu moo ñu fi dajale waat tey nag ñu fas yéene cee waxtaan ñu ànd ci suñu mbokku taalibe yi di suñu invité muy soxna Nogay Diagne ak soxna Tuuti Mbay kon bala ñoo dugg ci waxtaan bi dañ leen di bàyyi ñoom ñaar kenn ku ci nekk nga nuyoo su ko defee ñu doog a tàmbali li nga xam ne moo di waxtaan bi kon dañuy njëkkee ci soxna Nogay ko defee mu nuyoo kon soxna Nogay ñu ngi lay jox kàddu gi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci tur ak ci sant di la balu àq te di la bal àq di ñaan yàlla suñu borom mu boole ñu jéggal di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi te mu wér ba naa lim naa liggéeyal maam ja mu def ko ni mu ko bëggee mu ànd koog mbokki jullit yëpp ak mbokki taaliba yëpp waaye noonu lañu ñaanalee Seex sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall di xalifatu maam Seex Ibrahima Fall sunu borom moom it yàggal ko fi loolu te mu wér ba lim naa liggéeyal maam ji sëriñ bi maam Seera Fall sunu borom may ko gudd fan ak wér mu def ko ni mu ko bëggee mu ànd ko mbokku jullit yëpp waaye ak mbokku taaliba yëpp. jërëjëf soxna Nogay ci nuyoo bu am solo boobu kon dañuy jox soxna Tuuti moom it mu nuyoo. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasuli rahma barkeb borom Touba ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yëpp di leen ziar di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Bachir yàlla bàyyi ko fi ba naal yi naal yëpp mu yeggali ko ci ànd ko jullit yëpp ci barkeb borom Touba. jërëjëf soxna Tuuti ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal soxna Nogay kon su ko defee dañuy fas yéene dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi muy li nga xam moom la ñuy waxtaan bi tey muy li nga xam ne moo aju ci koor nag buñ ko waxee maanaam buñ koy taarif mooy li nga xam ne mooy la ñuy wax al imsaaku mooy jàpp maanaam nga fas dara bu fekkee ci wàllu sariya la
mooy nga fas yéene jaamu yàlla ci bàyyi lekk ak naan ak bàyyi jaxasoo ci góor ak jigéen, bàyyi ak lépp loo xam ne dafay tax sa koor yàqu luy commencé bi fajar gi di fenk ba jant bi di so. kon buñ koy xamle maanaam ci tënk loolu mooy koor boobu nag yàlla moo ko farataal ci ñun comme ni nga xam ne farataaloon na ko ci ñun ñi ñu jiitu muy yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. muy yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal nañ yéen ci yéen koor comme ni nga xam ne moom lañ ko farataale woon ci xeet yi nga xam ne jiitu woon nañ leen. kon koor di nekk loo xam ne lu am solo la loo xam ne di weer wi nga xam ne maanaam weeru ngëneel la, weeru promotion la, weeru xéewal la bi nga xam ne nekkul ci yeneen weer yi. maanaam li nekk ci biir weer woowu rek maanaam shahru ramadan rek la ko yàlla jagleel, ndax dafa bari ay may yi nga xam ne nekk na ci biir weer yi. kon ñu ci bàyyi xel bu ñëwee maanaam ñu profité ci lépp lu nga xam ne dañ ko doon def ci yeneen weer yi ci ay jaamu yàlla ñu gën koo yokk. kon dañuy tàmbalee ci soxna Nogay mu wax ñu lan mooy faratay koor ak li nga xam ne moo di sunnay koor. kon soxna Nogay bismillah. waaw soxna Xadi jërëjëf, ñu ngi lay ziyaar bu baax di ziyaar soxna tuuti bi nga xam te ne moom laa feggool ci waxtaan bi dañuy njëkkee rek fi nga xamante ne suñu borom dafa wax ni yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. suñu borom yàlla dafa wax ni yéen nit ñi dogal naa ci yéen koor ngir farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci ñu ne jiitu woon. ngir lan mu ne ngir ñu ragal yàlla. mu waxaan ne fa man shahida minkumu shahra falyamsuhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. su borom yàlla day waxaat ne képp ku fekkee weer bi wala képp ku gis weer bi ba ñu gisal la ko, comme mu mel ni ñu ne weer bi feeñ na nga déggee ko fi nga xamante ni si moo la doy. comme ñun murid yi yenn saa yi bu fekkente ne weer bi feeñ na ñu ne feeñee na Touba mu doy ñu sëkk, mu ne boo ko gisee wala ñu gisal la ko nanga ko wóor. nee na bu fekkente ne si tamit dangaa feebar dangay bàyyi ba yeneen bis nga soog koo fay. ndax yàlla kat dafa bëgg ci ñun ak jàppandal waaye bëggul ci ñun lu jafe. maanaam loolu bu ñu demee ba ca kanam dinañ ko gën a saraa bu leer, ndax jàppandi ak lu yomb ba tey bokkul. Sëriñ Tuubaa di waxaat ne yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. yow ngeen gi gan dikkal ci mbégte ak dalal ak nga dal ak jàmm ci ak yaatal ak ci lu dul yemuwaay. kon moom sëriñ bi doon na gàttanu weer bi koor gàttanu boo xam te ni si daanaka gàttanu bu am solo la boo xam te ni si wute nag maanaam ak nit ñi nuñ koy defee. nga xam ne daanaka buy ñëw ñu ci ëpp dañuy yàqamti mu dem wala duñ bëgg sax mu ñëw. su ko defee ñuy jàmbat di wax yoo xamante ni si daanaka mën naa ñàkk ndax koor yàggul ci ku yàlla may wér. ci benn weer kese la mu doon nag weer woo xam ne comme ni ko soxna Xadi waxee dafa wax sax promotion bi ëpp na ko. ndax weer wi li ci nekk lépp ci ay ngëneel nekk ko ci ay xéewal nekk ko ci ay tuyaaba nekk ko ci ay yool nekk ko ci ay lépp loo xamante ni si baax na nga xamante ni gaa yi baax yi ko xam ñoom duñu bàyyi benn heure wala benn waxtu bu den ciy raw. ndax weer la woo xamante ni si weer bu am solo la moo xamante ni benn yoon la ci at bi. te amaana comme ni ko soxna Xadi waxee am na ñu fi fekkoon daaw ren fekku leen fi te ñoom it defaluñu yàlla suñu borom loo xamante ni defuñu yàlla suñu borom loo xam ne ñu ngi leen fiy jëlee
waaye ñun ñu fi des tamit di fi toog di wax ni deful yàlla dara loo xam te ni si tax na mu bàyyi ñu fi. kon képp koo xam te ni si fekk na la fi ci kaw suuf nga wér dara jotu la kon suñu borom kon war ngaa góorgóorlu bu baax ci jéem koo taxawaaye ndax gaa yi baax yi ko xam kat wax naa ko léegi maanaam ñoom duñ bàyyi dara mu rëcc. koor nag doon loo xamante ne si maanaam fukki fan yi yu njëkk yi di awalu raxma di jéggal wasaani maxafira yeneen ñaareelu fukki fan yi di njéggal wa axiru xut mi na naari muy goreel nit ci safara kon weeru koor weeru am solo la te weeru yërmande itam. kon dañuy ñëw ci sunnay koor ñaar rekk la bu ci jëkk mooy yéex a xëdd nag moom suñu ko waxee mooy comme nga bañ a bàyyi ba 3 heures du matin wala 4 heures nga jóg ko di ko lekk ndax heure boobu su fekkente ne si danga koo tëdd danga koo yeewu di ko lekk amaana boo reggee mën nga tëddaat te boo tëddaatee mën ngaa nelaw te kon su boobaa kon julli fajar mën na laa raw julli suba tamit mën na laa raw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne rakaxataani fajri xayru mina dunya wa ma fiha ñaar rakkay fajar moo gën àdduna ak lu ci biiram kon loolu ëpp nay sàggane de ndax sedd bi ku ne xam ne mi ngi dikk fan yi kon kalaasu xale jéegi bu ñu xëddee ba pare ba seen biir fees ndax parce que ñoom dañuy xëdd ba bëgg xëddaaleel bëccëg te loolu mënta nekk xëdd moom da ngay xëdd li nga xam te ni si moom nga mën ba sa biir fees wala boog yaa xam foo ko mën a yemale mais lu yem rek su ko defee nga mën a bàyyi noonu. su ko defee kon tamit soo tëddee loolu lépp mën na la raw te yooyu yëpp lu am solo la loo xam te ni si daanaka ëpp nay tëdd daal ndax ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxaat ne ci xëdd moom noonu tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka dee leen xëdd na xëddkat barkee gi ci kon ñi nga xamante ni dañ naan du ma xëdd ndax daf may sonal wala boog su ma xëddee sama koor day yàqu daanaka ñu ci ëpp tayel dong moom moo leen ci dugal ñu ci ëpp daanaka bañ a jug moo leen ci dugal ndax parce que xëdd bi sunnal te sallallahu alayhi wasallam da ko daan def te loolu rek jar na rek nga jóg boo jógee bu fekkente ne da ngay lekk loo xam te ni si day yàq sa koor wala boog du rees wala mu tak sa boli comme ni ko ñeneen ji di waxee jar na nga lekk tàndarma bi nga xam te ni si sopp nañ ko ci koor wala nga naan ndox wala lu mel ne café ndax am na ñi nga xam te ni si bu ñu xëddee te naanuñu café amaana seen bopp mën na yendoo metti su boobaa boo naanee café nga laxandi ko ak ndox kooku yaakaar naa du yàq koor te it loolu tamit yaakaar naa ne itam du sonal kenn kon heure xëdd bi itam nañ koy bàyyi xel bu baax a baax jéem di jaayante di ko jox di jug di xëdd. ñaareel ba mooy mu ne gaaw a dog nag buñ ko waxee mooy timis jot maanaam nga lekk nga naan ndox li ci gën a baax na mooy ko am tàndarma moo gën ndax tàndarma moom dafa am solo ci weeru koor même bu dul weeru koor mais rawatina weeru koor nga lekk lu mel ne tàndarma nga dogee ko wala boog nga naan ndox wala nga naan lu tàng ndax dañuy wax ni nit bu wooree ba ngoon jot dafa war a jël lu tàng naan ko pour ay butitam ni mu yendoole mu noonu mu mën a yeewu baat loolu moom du téere sax waaye dafa am solo rek te science tamit nangu na ko su ko defee soo defee loolu maanaam ndogu googu noonu soo ko defee di nga mën a dem juri ji timis ndax parce que timis ku na xam ne ne waxtu bi dafa gaaw te dafay gaaw a génn nga mën a joxe ji timis le temps que nag nga ñëw su ko defee nag soog a def li nga xam te ni si moom mooy ndogu
comme classe soxna Xadi gi nga xamante ni si moom daanaka dañuy xewlu bu baax a baax nga xam ne dañuy mel ni kuy bëgg a fayeeku waale digg bëccëg bi waaw. ñetteel ba mooy mu wax ne wax ju amul njëriñ ndax xadis ba dafay wax ne man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. képp ku gëm yàlla gëm bis bu penc nay wax lu baax wala mu noppi. loolu tamit ba tey tamit mu doon loo xam te ni si tamit ba tey nit ñi war nañ ko bàyyi xel ndax parce que weeru koor ni mu mel ak ni mu rëyee ak li nga xam te ni si moo ci nekk ci daraja ak ci màggaayam comme ni ñu ko waxee sànq nit ki war na cee góorgóorlu bu baax ba moytu yenn jotaay yi ak yenn wax yi nga xam te ni si amul njëriñ ndax nit ki kat jamono bi muy toog di wax moo xam lu baax lay wax moo xam safaan na ko leer na bu ko yëgee ak bu ko yëgul dundam mi ngi wàññeeku jëm ci jeex te dund gi gàtt na gàtt goo xamante ni si wér gi tamit jafe na jafe goo xamante ni si kenn ku ci nekk war nga koo bàyyi xel bu baax a baax di jéem di jotaayoo di moytu yenn jotaay yi rawatina maanaam nga ciy toog maanaam di ci wax loo xamante ni amaana amul la njëriñ wala boog tey jii ne koor gi moom day doon koor gu lompañ. koor gu lompañ nag mooy soo wooree dinañ la fay danga am tiyaaba waaye waroon naa gën a am solo ngir bëccëg bi nga waroon koo dundal ndax lu mel ne istigfaar mi ngi fi fa xultu staxfir rabbakum innahu kaana gafaaran yursilu samaa aleykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin. sunu borom yàlla day wax ni dee leen may jéggalu ndax su ngeen may jéggalu dinaa wàccee ci asamaan si ay xéewal te naa leen may alal naa leen may tamit doom. salaatu ala nabi tamit mi ngi fi nga xam ne moom dafa doon loo xam te ni si universel la fépp foo mënti nekk mën nga ko def soo yoree njàpp mën nga ko def soo yorul njàpp mën nga ko def ndax sunu borom waxaa ne ba tey inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. yooyu nit ñi man damay damay julli samay malaaka kon yéen tamit day na julli ci man yàlla damay julli ci yonent bi kon yéen day leen julli ci moom di sëlmal. kon yooyu yëpp mu doon loo xamante ni si lu am solo la te lu mat a bàyyi xel la. xasida yi tamit mi ngi fi alxuraan ji itam mi ngi fi maanaam kenn ku ci ne sa temps boo ko organisé mën nga dundal bëccëg bi ci ay xeetu ibaadaat yu am solo yoo xam te ne si bu ëllëgee bu la ko fayee di nga kontaan te di nga ne su ma yëgoon yokk ko ndax weer la woo xam te ne si loo ci def rek lañ koy fulandee maanaam kenn mënu ko wax. gars yi dañuy wax naan promotion la waaye yàlla xam ne ni kenn mënu ko wax ndax am solo ak rëy gi mu rëy ak màgg gi màgg kon ñu koy bàyyi xel bu baax a baax kon soxna Xadi ma delluwaat kàddu ba ci kanam. jërëjëf soxna Ndoye leeral bi am na solo muy faratay koor ak li nga xam ne moo di sunna yi macha allah ni ko indee am na solo comme ni nga ko waxee rek mu ni yàlla xaala taala fa man shahida minkumul shahra falyasumhu muy yàlla dafa wax ne képp koo xam ne teewee nga weeru koor na nga woor ci boo ko mënee te yaakaar naa weeru koor comme ni nga ko waxee rek weer la woo xam ne ku xamoon li ci nekk maanaam di nga profité woor ko ndax weer wu bari ngëneel la weer wu bari ay xéwal la comme ni nga ko waxee bari na ci sama genre bi nga xam ne weer yi bu ñëwee maanaam dañuy jàmbat ay feebar di jàmbat ay estomac lépp ci bañ a woor rek maanaam li tax ñu koy def mooy dañoo xamul li nga xam ne moo nekk ci weer wi te ni ko waxee tamit weeru koor nekk na
li nga xam ne yàgg na yàggul weer moom maanaam suñu borom may na la fukki weer yi ak benn nga koy lekk di ko naan comme su la waxee benn weer wi na nga ko woor yaakaar naa boo goree war nga koo mën a woor ndax yàlla lu mu la digal rek maanaam sa intérêt la mais moom du intérêt kon képp koo xam ne mën nga ko na nga fexe góorgóorlu jaayante nga woor li nga xam ne moo di weeru koor ndax weeru koor dafa bokk ci li nga xam ne moo di ponk islam yi muy arkaanul islam di ñeenteelu ponk ci islam te dañuy wax ne ponk yi képp ku ci bàyyi benn rek mel na ni bàyyi nga yépp dangay màbbu li nga xam ne moo di diine kon ñuy góorgóorlu ci weer wi bu ñëwee ñu sellal ko lépp li nga xam ne war na ci ñu def ko nga góorgóorlu ci ba yeneen maanaam fukki weer ak benn yi nga xam ne yaa ngi ko doon lekk di ko naan ak di ci def ay jaaxaan nga góorgóorlu ba dabaatal ko ci li nga xam ne moo di weeru koor bi kon ñu ci bàyyiwaat ko xel bu baax a baax kon soxna Nogay am na solo kon dañuy dem ci li nga xam ne moo di soxna tuuti mu ñëw ak ñun ci li nga xam ne moo di yàqu mubtilaatu salaat mooy li nga xam ne dafay yàqu koor kon soxna tuuti ñu jox la kàddu. waaw wax nga soxna Xadi luy yàqu koor sëriñ bi dafa jàngale ni woor ñaari farata la bi ci njëkk mooy yéene bi ci topp mooy fexe ba moytu lépp lu koy yàq luy yàq koor moo lay xam ne day jóge ci biti di dugg ci biiru nit ki at loo xam ne ay cëru nit ki moo koy def bi ci gën a fës nag ci li nga xam ne day jóge ci biiru nit ki di jóge ci biti di tàbb ci biiru nit ki mooy lu ci mel ni lekk digg bëccëgu weeru koor loolu day yàqu koor wala nga naan tamit day yàqu koor wala nga sarax ndi ko ci jàpp ba ndoxu jàpp bi jàll ba ci sa bëli loolu tamit day yàqu koor wala nga gàllax ndiku xëcc ko ba ndox bi dugg ci biiram loolu day yàqu koor genre bintakan yi dañuy dox ba seen put waw ñu jóge fee naan dañuy jàpp jàllale ndox mi ba sa biir put naan damay tooyal sama put loolu noonu day yàqu koor wala nga ñam xorom saa nga yàbbi ko nga wann ko loolu day yàqu koor ku ci mel ni Binta moom nee na mën naa togg te du ñam xorom kooku moom xam naa ne duñu ko mën a gérer waaye nag ñu bàyyi ci xel bu baax daal ci ñun jigéen ñi genre ñam xorom yooyu parfois day indi ay gàllankoor parce que da ngay ñam xorom yenn saa yi guub bi day des ci sa gémmiñ ngay gàllax ndikoog di def ay affaires yooyu war nañoo mën a gérer ba genre ñam xorom yooyu ñu moytandikoo bu baax a baax ndax lu mën a yàq koor la te dafa yomb ci ñun daal dafa yomb ci ñun jigéen ñi di ñam di tufleeg ne la ñuy def nañ ko moytu bu baax wala soccoo bant bu tooy boo ko soccoo ba ndoxu bant bi dugg sa biir egg ba ci boli ga day yàq koor loolu tamit nit ki war na mën a organiser wu ba lu ci mel ni ay soccu wala genre yoo xam ne day yàq sa koor nga koy def guddi ndax boo ndogoo ba pare mën ngaa socc say bëñ waaye seetlu nañ ne socc moom bokk na loo xamante ne muy gën a jar sax ci koor gi buñ nee weeru koor jot na rek am na ñoo xam ne daanuñ jaay socc sax dañuy jaay socc ndax socc day jar foo gis moo ngi yor socc foo ko gis moo ngi tufli pacc gi métti na lool nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax wala tamit perfusion day yàq koor wala piqûre lépp loo xam ne dañ koy bënn ci biiru nit ki muy remplacer ci lekk muy remplacer lekk waaw loolu tamit day yàq koor bokk na ci tamit maanaam saxaaru cuuraay nga tiim ko ba saxaar si wala nga sarax ndikoo ko ba saxaar si jàll ba ci sa bël yi loolu day yàq koor genre ñaaree di jonge-jongelu bu koor jotee ngeen di saxaaral sonal nit ñi na ngeen ko moytu day yàq koor loolu tamit mën nañ cee dugal tux lu ci mel ni tux xam nga boo tuxee moom benn saxaar bi day génn yenn wi dugg lenn di jaar sa bakkan loolu day yàq koor bokk na tamit nga tay ko sëgg ci saxaaru cin ndax saxaaru cin saxaar si day niroog ñam nga sëgg ci ba
saxaar si wala nga sarax ndikoo ko tamit ba saxaar si dugg la ba egg ci sa bëli loolu tamit nañ ko moytu bu baax day yàq koor waxuñu nag ku nga bañ a togg wala nga bañ a nekk fu ñuy wala nga bañ a cuuraay sa néeg waxuñu loolu dañ ne daal nga saxaar si ci boppam mu bañ laa dugg ba ci biir a biir nga bañ koo sarax ndikoo daal mu egg ci sa bëli loolu lañ wax mais kanta nga togg wala nga nekk fu ñuy toggee wala nga cuuraay loolu tamit sib nañ ko daal wàccu tamit day yàq koor bu nekkee wàccu ba dafa duggaat comme ça nga wàccu am loo xam ne dafay dugg wàccu ba tamit loolu day yàq koor mais bu nekkee dara dangaa wàccu te dara duggul loolu mën naa bañ a yàq koor bu nekkee tamit dangaa jël sa baaraam ñor di wàccu bi ba wàccu bi génn loolu moom boo ko tayee ak boo ko tayul yépp koor ga yàqu na li nga xam ne mooy ay cëram moo koy def te muy yàq koor mooy li ci mel ni sëy digg bëccëgu weeru koor loolu moom day yàq koor génne sperme boo xam ne tamit xalaat moo koy joxe wala laalante ci yaram moytandiku bu baax a baax ci point yi mu fi lim yëpp yi nga xam ne dafay yàq koor